salaamaaleykum mbokk yi ci ndigalal Cheikh Mahamadou Mountakha xalifa général de Mouride Serigne Ahmadou Mokhtar xalifa Cheikh Mahamadou Moussa ci njiital Serigne Cheikh Mbacké Madina Serigne Abdourahmane Mbacké xalifa Serigne Cheikh waaye ci ndigalal Serigne Moussa Mbacké ci njiital Serigne Ousmane Mbacké président section Touba jataay bii bu ngeen ko gisee xam ne am na lu bëgg a xew loolu mooy lan bis bi ñu baaxoo woote di ko ñaanal jullit yi jiitu yëpp tàmbale ci suñu maam Adama ba jullit bu mujj a faatu ren jii ñu fas yéene ko amal fii ci Touba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre yamook bisub alxames ci ndigal Serigne Ousmane Mbacké moom Serigne Cheikh ak soxna Ndeye Fatma Mbacké ak soxna Fati Xarilo ak Serigne Cheikh Diop Kelle ñi nga xam ne ñu jiite section Touba waaye ñu koy defee nag ci ndigalal fédération bi nga xam ne Serigne Moussa Mbacké moo ko jiite waaye ñu ànd ko bokk ñu ko baaxoo àndal muy waa daayira Islaahu Daarayni bu Serigne Mbacké Madina waa daayira Safinatu Amaan bu Serigne Makhtar Mbaye Kéré te Serigne Thierno Mbaye teewal leen fi waa daayira Mufaatihul Bisri teew nii ci njiital Serigne Khadim Cissé ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ñëpp ñu ngi ci jataay bi waaye ñu ànd koog nag ñetti secrétariat yi waaye ñetti sous section yi nga xam ne ñoo yore organisation bi muy sous section wilaya jeune Serigne Cheikh Diop Kelle jiite ko sous section adulte Serigne Mahamadan Mbacké jiite ko sous section wilaya de femme soxna Ndeye Mbacké jiite ko ñu ànd liggéey fas yéene ñaanal jullit yi jiitu ji ngir li nga xam ne moo nu des ci àdduna mooy ñaan rek bis mi nag programme yi nii lay tëddee danañ jox Serigne Cheikh Diop Kelle mu wax ci turu Serigne Ousmane Mbacké mi jiite section bi bu noppee danañ jox Serigne Khadim Mbow mu wax ci turu daayira yooyu nga xam ne ñoom lañ baaxoo àndal bu noppee jox Serigne Mbacké Lo mi yore adulte yi su noppee soxna Ndeye Fatma Mbacké ñaan ñu dem ba beneen yoon bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ñuy déglu te di ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare ndi ko sëñ Ibrahima Kane waxee léegi bu ngeen gisee jataay bi da ngeen xam ne jataay bu ñu yàgg a woote la jataay bu ñu yàgg a ànd ak yéen la te muy jataay woote loo xam ne dafa jëm ci jullit ñëpp may yëkkati sama kàddu nag ci turu sëñ Ousmane Mbacké mi nga xam ne moo jiite section wilaya bu Touba wilaya bu Touba nag di benn ci section yi nga xam ne ñoo composé fédération bi nga xam ne suñu Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma moo ko taxawaloon ñoom ñoo am tawfeexu di woote bis bii ñu di ko woote nag ci nañ ko daan wootee rek li tax ñu di ko woote itam jàpp naa ne ñun ñëpp xam nañu ko la ca jiitu mooy jéem a jëmmal rek yërmaane ji nga xam ne sunu borom am na ko ci mbindeef yi loolu ñu koy jéem a jëmmalaale ci bis bi la ca topp itam mooy yërmaane yi nga xam ne itam borom Tuubaa ëmbal na ko mbindeef yi yàlla yëpp itam loolu itam ñu ngi koy jéem a jëmmalaale ci bis bi waaye mbooloo mi itam ku nekk xam na ne dafa bokk ci ay jubluwaayam mooy benn ak dimbalante bi nag dañoo jàpp ne ñii ñu àndaloon ci waar wi ci diine ji ci yoon wi ci daayira bi ñooñu dafay gàllu ci suñu kaw ñu war leen di fàttaliku di leen ñaanal loolu mooy ñoom seen dimbal ci ñoom ndax ñi dawla ji deseelu ñu leen dara lu may di leen ñaanal ak di leen fàttaliku loolu bokk na ci li sabab ñuy taxawal jotaay bi bokk na ci itam mooy delloo njukkal mboolem jullit ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci diine ji ni ko suñu borom di soññee ci alxuraan al karim ndax ñoom nekk gi ñu nekkoon ci diine ji moo waral ñun ñi tey ñu am tawfeex yi nekk ci loola kon ñi ñu jiitu woon am nañ njukkal saa su nekk di leen delloo ay ñaan waaye di leen fàttaliku itam loolu bokk na ci li tax ñu sos bis bi itam bis la boo xam ne ren ji mooy fukkeelu édition ak ñeent ñi di ko def 2008 lañ ko tàmbaloon ba léegi ca jamono jooyu itam dañ ko tegoon rek ci ndigal boobu Alaaji Baara moo fi newoon yàlla na ko yàlla dolli ay ngërëm bañ fa demee wax ko itam la ca bëggoon loolu kontaan ca def ci ay ñaan wax ñu itam tawfeex ji ñu suñu borom defal noonu itam lañ ci amoon ndigal mboolem waa kër gi yëpp itam kilifay kër gi naka noonu itam bi sëñ Sidi Mokhtar nekk itam bañ fa demee itam taxawaay bu mel noonu rek la ci amoon waxoon ñu sax ne yéen a ngi def lu mat a def ndax ñooñu ngeen di fàttali ko ak a ñaanaleel ku fi bëgg a yàgg da leen di ñaanal kon dinaa ko ànd ak yéen sëñ Mountakha mi nga xam ne itam moo fi nekk tey yàlla na ko yàlla dëgëral te taxawu ko moom xam ngeen ne sax daana ñëw ci bis bi di ko ànd ak nun bi yàlla dogalee itam mu nekk ci boppu yoon wi
xëy na jotam mayatu ko waaye saa su nekk de bu ñu fa demee danañu wax ne ñi ngi koy ànd ak yéen ci biir ñi ngi koy ànd ak yéen ci bitti. bis bi nag niñ koy defee mooy ñaan rek ñaan nag di ponk bu am solo ci lislaam ñaan gi itam kenn ku nekk sax mënoon naa nekk fa mu nekk di ko def waaye ñu jàpp ne fu mbooloo dajee di defandoo lu baax mooy gën a sakkan mooy ëpp barke rawatina nag ci pàkk bu tedd bii di Daarul Xuddus loolu moo waral ñu woo ci jullit ñëpp rek ngir bu ñu yeggee ci bis bi ñu àndandoo xëy jàng alxuraan jàng xasaayit tudd yàlla jaami yàlla ya fa teew itam ñu berndeel leen su ko defee bu ngoonee sëriñ bi génn ñaan yeewi mbooloo mi soññ leen ñu daal di dem ba beneen yoon noonu rek la ñuy màggale bés bi. bés bi nag ñi ngi ci tàllal loxo ñëpp rawatina jullit ñi nga xam ne ñoom lañ ko baaxoo àndal ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew rawatina daaray kaamil yi ak daaray alxuraan yi foofu itam moo fi tolloo faaw suñu xel dina dem si Abdourahmane Mbacké moom Daaru Musti te jógee fi bu yàggul ndax bis bii bisam la woon dañu daan laaj sax di ñu soññ ana bis ba kañ lay ñëw daan ci def lim yu ama am solo ci njàng daan fi yebal délégation bu ama am solo kon bu ñu yeggee ci bis bi faaw suñu xel dana nekk ci moom ñu di ko ci fàttaliku incha allah di ko ci ñaanal ñu ngi ciy woo ñëpp itam rawatina nag section yi nga xam ne ñoo aju ci fédération bi ñoom ñëpp ñu ngi leen tàllal loxo di leen ci woo itam kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp di kuréel yi diine moo xam ay daayira lañ moo xam ay association lañ rawatina nag ñi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak ñoom may soññi itam en tant que président comité directeur wilaya jeune bu Touba mboolem président daayira yi nga xam ne ñoo aju ci comité directeur bi ñu soññi seen mbooloo ci taxawaay yi ñu war a am ci bis bi ci fànn yëpp nag ak ca teewaay ba ñu xam ne nag bisum ñaan la du bisu folklore du bisu pugore du bisu super ndaje bis la boo xam daal dañ ci dajee rek di ñaanal way dawlu ji ñooñu nag ku leen di fàttaliku ak ñaanal war naa am noo mel kon maa ngi soññi ñëpp ci comportement yi ci melokaan yi ci dal gi ci teewlu gi su ko defee yàlla mën naa dogal suñu ko defee noonu rek daañu ci am li ñu bëgg te mooy rek am ci ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala ni nga xam ne itam noonu la ñuy fàttalikoo ñi nga xam ne dañoo dawlu ji noonu itam lañ bàyyee xel ñi nga xam ne ñi ngi ci hôpitaux yi tëdd ndax am na ñoo xam ne tey ña ngi ci hôpital tëdd leen fa tax a tëdd bokk na ca manque deret loolu nag mbooloo mi bañ taxawalee bis bi ba léegi ñu gis ne ñooñu saa su bis bi ñëwee dañ leen boole ci fàttaliku bi te mooy ñu dimbale ñi nga xam ne itam ñi ngi ci hôpitaux yi tëdd te soxla deret ginnaaw bu ñuy ñaanale wa dawlu ji kon mayam deret moom nañ ko baaxoo def rek fii ci biir kër sëñ bi incha allah buñ ca yeggee danañ ko def képp koo xam ne ni mën na ko boo ñëwee dañ la seet boo mënee mayee incha allah nga may ñi nga xam ne ñoo nekk ci bërëb bi fajukaay yi te soxla deret kon daal loolu mooy woote bi ñi ngi ci tàllal loxo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu àq ñëpp di ñaan yàlla ñu fekk ko ak jàmm xam naa li ci des mbokk yi danañ ko mottali wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yaa ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirasuli ida daakum lima yuhyikum isi doa yanfau maytan fi xubur wa yanfaxul xayya wa yujibal ujur asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy déglu wala mbokk yi ñuy seetaan fu nit mën a nekk ñu ngi leen nuyu leen ziyaara baax leen balu àq leen baal di ñaan yàlla booluñ jégal ñu fa seen yëkkat suñu kàddu rek ci turu mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba ak li ko wër rawatina daayira yi nga xam ne dañoo ànd si ak waa wilaaya bis bu am solo bii nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ak a ñaanal way dawlu yëpp mi bis boo xam ne kenn ku ne war nga koo leble ndax da ngay bëgg ñu fay la ko ñu ngi ciy tàllal loxo mbooleem daayira yëpp ñu ñëw ànd kook ñun nañ ko baaxoo ànd ci at yi jàll yëpp ndax bis bu am solo boo xam ne nii kenn ku ne war na ko bàyyi xel ñi ngi soñ mboolem daayira yi ak daara yeeg mboolem fu nit mën a nekk ñu ànd ak ñun ci bis bi moo xam ci jëm yi la ñëw teew ci bis bi waaye itam ci ñaan nag nañ ko baaxoo saa buñ déggee bis bi rek wala boog buñ jàllee bis bi rek kenn ku ne tàmbali say ñaan nga xam bis bu ñëwee dañ ci xatmu ñaani rek tëj ko ca loolu nañ ko bëggee moo tax ñu soñu ñëpp ci fu waaye dégg bis bi rek mu tàmbali ay ñaanam lu mu ci mën ci lim mu def ko te fexe ñu jot lim bi bu ko defee ñuy soññee ci alxuraanu karim ak xasaayid ak basmala ak istighfar ak ixlaas yeeg yëpp rek lu waaye mën ñuy soññe leen baax a baax ñu taxaw ci seen kem kàttan di xam ne bis la ba am solo boo xam ne kenn ku ne war na ko bàyyi xel ndax li yéen ti boo xoon ne aljamaatu rahma da ciy feeñ rawatina ne ñi nga xam ne ñoo ko soof ñoom waa wilaaya yi ko sos bëgg ñëpp ànd sof ci ngir mu gën a jëm kanam te it ñu gën a yaakaaru ci bu mbooloo mi àndee dana tax suñu borom nangu ko te it bis la boo xam ne bokk na ci sëñ Tuubaa wax ci Masaalik ne dañ ciy nangu ñaan muy ñaanal mbokkum jullit fu mu newul nga ñaanal ko lu baax bokk na ci ñaan yi nga xam ne suñu borom du ko delloo kon ñu ngi ciy soññu ñëpp ñu teew ci te ànd ci ak pëstéef ni ko jëwriñ waxee kenn ku ne bu ñëwee mu xam ne day leble te bëgg na ko fay mu bàyyi xel loolu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi nuyoo di sant yàlla di tuubal sunu boroom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
waaye di jéggalu waale jullit yépp nag di am mbégte mu rëy ci jataay bii ngir yu bari ndax turu woote bi atbaa'il xadiim li taawuni wa tamassuki bi diinil xawim jullit yu góor ak yu jigéen ni ko toogaay bii misaale ñu war a séddale lu jëm fa ab dund jafee muy barzaq ñu di ko defee ci pencum Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma fii mu daan dëgg ay tànkam mu mel ne loolu képp ku ko fekkee am nga tawfeex loolu moo tax wirgo yu wuute yi fi daje kenn ku nekk indaale na yéenay wet ga mu jóge loolu moo tax daayira mag ñi di adulte yi ñu ngi sant bu baax ndaw yi ak soxna yi ndax ku gis jàmbaar da nga koy dolli ngir mu gën a jëmaat ca kanam te ku yor silkul jawaahir xam ne tëraay ba foofa metti na ndax Sëriñ Tuubaa ma ko misaal xam na lu mu doon te la fa jafe moo di aw yiw te tëddaay ba yàgg na te am na ñoo xam ne bawunu ñu leen mën a defal lii kon mbooloom jullit mi am xelu fas yéene at mu jot ñu taxawal bis boo xam ne dañ koy tàmbali 300 fan ak juróom-benn fukk ak nangam bisoo bis ñu di ko jàng ba mu egg ci benn bis ñu dajale mbooloo ya ngir jëmmal yéene ja loolu bokk na ci liy mandargaal li Sëriñ Tuubaa wax irham jami al wara kon ku am tawfeexi bokk ca loola sunu borom dimbali na la loolu moo tax jataay bi li muy néew te am échantillon jataay bu nu gërëm la Serigne Cheikh mii woote woon ngir lépp luy jariñ jullit yi nu àndandoo di ko def te di ca dimbalante ku ko gis xam ne xolam sedd na waaye deretam a ngi fii ci biir jataay bi waaye këram gii mu nekk itam mu ngi dégg bu baax li ñuy wax kon bis bi dafa làmboo ñaar ñaanal ñi fi nekkut dimbali ñiy dund ndax deret day lu jafe loo xam ne bala ngaa xam ne jafe na rek nga dem ci hôpital toog ñu war la koo jox te gisoo ko loolu moo tax képp ku ko man war nga bu dara xewut sax léeg-léeg nga génn di ko waa hôpital kon nag bu nu boolee di dankal ña jiitu ji di leen yóot li nga xam ne du doy foofa waaye boole ci di xalaat ñi nga xam ne dañoo nekk ci hôpitaux yi loolu itam mandargaal na ne atbaa'il xadim rek moo tax ñuy wax ndax loolu kenn nit da cee néew di wax ne nag njàng mi bis bu ne la ku am alxuraan def ci ku am askar def ci ku am salaatu ala nabi def ci ba bis ba ñëpp àndandoo teewandoo fii ñu jox ndoo ko waa barsaq yàlla nañ ko yàlla nangul bi jaahi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhadi al amin sayyidina muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawiran wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jaajëfal bu baax a baax ni ko mbokk yi waxee rek xam naa bu ñu gisee jotaay bi sunu xel dem rek ci loolu alxuraan di wax ni di leen fàttali ndax fàttali am na njariñ kon fàttali gi mooy fàttali di ñaanal ñi nga xam ni dañ fee jógee waaye ñun ñu fi nekkee nag ñu fàttaliku xam ne dañ leen di fekki noonu ko mbokk yi waxee nag bis bi nag li ci ëpp solo dëgg mooy njàngum alxuraan mi ak xasida yi ak askar yi waaye ak bernde yi day taxaw taxawaayub sarax ngir yéene yool bi ñi nga xam ne dafay jóge ni ko commission bi baaxoo defee at mu jot nag mu tànn ab ay xasida akub lim séddale ko mboolem daayira aju section bi waaye nag di ko tasaare ci mboolem jullit yëpp noonu la ko defaate ren nga xam ne kon bépp daayira ba aju ci section bi sas na la juróom benn fukki kaamil ak juróom benn bu dee xasida yi nag at mu jot dafa am xasida yu ñuy tànn donte nag néewuñ yooyu rek la waaye yii lañ tànn waaye geneen xasida gu waay man wala lépp lu mu jàpp ne mën naa jariñ ab jullit mu def ko ba ci njëkk mooy mawaahibu naafi' ak wakaana xaqan ak sindiidi ak jaawartullah ak matlabu sifaa yi ak sakuru rafi'u ak tuhfatul mutadarri'in ak rabbi bi maa yasrahu kon ren jii xasida yooyu lañ tànn waaye geneen xasida gu waay mën a jàngi nag nga jàng ko waaye yéene yool bi rek ña nga xam ni ñoo jiitu bu ko defee nag noonu ñu ko waxee incha allah ñi nga xam ne nag ñooy jiite njàng mi nga xam ne lépp lu ci waay jàng soo ci mën a jokkoo ak ñoom ci numéro bi muy 76 597 69 37 wala 76 558 70 70 kon numéro yooyu lépp lu ci waay jàng soo ci jokkoo ak ñoom rek danañ ci jot
boo ci mën a jokkoo ak ñoom it lépp loo jàng rek nga xam ne jubluwaay bi mooy yéene ko ñi nga xam ni ñoo jiitu kon loolu rek la bu ñu xëyee nag niñ ko xamee niñ ko baaxee rek ci mbaar mi dañuy yendoo jàng ba tisbaar waaye dañuy wéel njàng mi ba takkusaan incha allah ba sëñ bi ñëw di defal ñaan mbooloo mi kon ñoo ngi soñ ñëpp di leen sant di leen gërëm di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.